Kër FM xibaar yi. Suñu Kër FM. jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi ci ànd beekul te gi ci Suñu Kër FM benn waxtu jot be toftal fanweeru simili dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru digg bi. la ca gën a fës te ñu fas yéene ko waxtaanee bokk na ci kaddu ancien député maire El Hadj Malick Gueye kaddu tuuma yi nga xam ne yëkkati na ko daal di ko teg ci ndoddu Pape Mademba bi tey loolee nag waral ba ay partisans daal di génn di weddi tuuma yooyu lees bu ñu sukkandekoo ci Issa Diouf da ngeen teewlu leeral yi. bokk na itam ci li ñuy waxtaanee ci les jotaayu xabaar ñawteef yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw xale yi rawatina tuut tànk yi loolee nag tax ba ñi nga xam ne ñoom ñoo féetoo ci petite enfance daal di génn di ñaawlu bu baax a baax mbir mi nu mel da ngeen teewlu leeral gi ak Mamati Aziz Mbaye. xibaar yi dinañu ko jeexalee ak ñaari ponk xibaaru bitim réew ak tàggat yaram sax mooy yëkkati les jotaayu xibaaru diggi bëccëg yi kon mbokk yi ponk yaa ngoog nes ki suñu yaatal. xibaar yi ci Suñu Kër FM. gannaaw buñ leen nuyoo waatee beneen yoon kaddu gi di bàyyeekoo fii ci cœur de ville bu Kaolack comme nuñ leen ko junjee woon ca ndoxtal ganaka la ñu koy wéyandee ki nga xam ne moom mooy ancien député di El Hadj Malick Gueye moom nag ay kaddu la daal di yëkkati woon daal di jox di tuuma ki nga xamante ne moom mooy Pape Mademba bi tey loolee nag tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay partisans daal di génn di weddi mbir mi nu mel bu baax a baax bu ñu sukkandekoo ci ki nga xamante ne moom mooy Issa Diouf moomee nag dina addu jëmale ko ci mbir mi ñu teewlu ko ci micro Suñu Kër FM. ak je peux dire le staff du mouvement pour apporter quelques éclaircissements par rapport ak xew-xew boo xam ne am na jógee ci nit ku ñuy wax le député Malick Gueye dafa jël ay kàddu jëmale ko ci sunu leader le président Pape Mademba Bitèye mu jaarale ko nag ci ay audio ñuy def lii pour alerte pour woon ko ne ko il n'a qu'à arrêter parce que lépp loo xam ne tey ñoom ñu ngi koy def wala moom mu ngi koy def ji jëmale ci Pape Mademba Bitèye mu nekk lu ñaaw wala lu nekk lu dul dëgg ñun dinañ taxaw fajal ko sunu bopp ci li mu wax aussi ñu ciy jël témoin l'opinion publique particulièrement la presse bi nga xam ne chaque fois activité yu mos a am fekke nañ ko di ko relayer avec sincérité je dis ici et je prends toutes mes responsabilités dama ne Kaolack bam Kaolack daj amul benn responsable boo xam ne Pape Mademba Bitèye ni mu ñemee parrainage am na ku ko ñemee parrainage yaru na ñun waxuñ ko nit ñee ko wax maandu na teey na et que li koy prouver mooy yéen journalistes yéen a ngi ci terrain politique mos ngeen dégg Pape Mademba Bitèye yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deru responsable mosta am mos ngeen dégg responsable jëkkati baat bu ñaaw teg ko ci Bitèye mosta am ñu koy wax nag ne ko lu bëri xam nañ te lu bëri dinañ ko wax su jotee ana li nga mën wane ko lan ménge mais docteur Macoumba def la battre largement et ce choix là c'est le choix du président de la République ma bëgg nag attirer l'attention des responsables de Kaolack que il est temps pour que ñu taire les querelles li am solo mooy fi ñu jëm c'est le président de la République moo soxla législative du problème Pape Mademba Bitèye ku yaakaar ne dañoo yaakaar ne président am na ci moom yaakaar te mun na ko jox dara ci législative ba nga gaaw di teg ay lobby pour xeex ko arrêté Pape Mademba Bitèye demandé wul dara laajul dara ci lenn la nekk mooy le président Macky Sall li mu bëgg ci la nekk ba tax na nag ñu war leen xamal tey aujourd'hui ne gars yi les masques sont tombés xam nañ li nekk ci ginnaaw te nag ñun yàlla defal nañu nag dañoo seet loxo ne nous sommes fidèles à Pape Mademba Bitèye ba tax na képp ku ko joxoñ dinañ la joxoñ képp ku ko laal dinañ la laal képp ku ko saaga dinañ la saaga képp ku xeex dinañ xeex ku xam le président Pape Mademba Bitèye soo demee ba naan ay mbindaanam ñu ngi liggéey Sénégal loolu mooy wax ju yàqu. mi ngi noonu mu nekkoon Issa Diouf ñu desandi ba tey ci mbirum politique ak candidat bi nga xam ne moom moo jëloon ñaareelu place fële ci diwaanu Sibassor ci élection locale yi moom mi nag daal dina génn di ñaawlu bu baax a baax doxalinu ñenn ci askan gi nga xam ne seen intérêt bopp rek moo leen ñor bu ñu sukkandikoo nag ci moom Pa Ibou Ndiaye ma ngay xamle ne nag ma ngay ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy ndaje yu ñuy amal ngir xool kan la ñuy teg ci bopp Benno Bokk Yaakaar moom mi nag ma ngay xamle loolee rafetlu ko benn yoon ñu teewlu ko moom Pa Ibou Ndiaye ci micro Suñu Kër FM. li ñu jeexal ci parti bi nga xam ne nii depuis lors dañ cee nekk da ci lu nekk lépp lu ministre di def ci fi nga dëkk man def naa ko fu ma dëkk lépp lu PCR def naa ko lépp lu responsable di def naa ko mais tey je me dis que ñun amuñ sax interlocuteur li ma gën a métti mooy ci parrainage dañ ma woon ne ma Moustapha Niasse dafay ñëw pour ramasser les parrainages or que bi muy am j'étais même pas au courant comme tey par manque de respect nu ñu ma mën a woowee di ma laaj ne dañuy restituer les parrainages parce que ñoom benn lobbying la boo xam ne nii pratiquement boo ci bokkul automatiquement dañ lay bëgg a écarter mais ñu xamal la ñun liggéeyuñ pour ñoom ñun président la ñun liggéeyal comme
comme mënuñ jot ci président nag duñ nekk fii di sibiru li nga xam ne sibir nañ ko 7 ans yi parce que lépp lu parti doon jox xam nañ ne ci loxo maire la ko doon teg c'est normal mais ñun ñu doon sacrifice su njaboot jël vraiment bokk ak waa Sibassor pour en arriver là tey nag dama ne il faut ñu arrêter Aly Ngouille Ndiaye ma koy interpeller xam ne ñi ngay collaborer au niveau de Kaolack dañ lay nax bu ngay ñëwee Kaolack fii ñi la convoqueel pour ñu tàccu leen pour ñenn ñi ko mel ne Alexandre passé pour am le poste de député te Alexandre il a 64 ans nañ bàyyi jeunes yi ñu ñëw loolu moo jaadu buñ nax président ñëw nga mission Aly Ngouille Ndiaye boo demee looy wax président li nga wax président c'est pas la réalité de Kaolack réalité Kaolack leneen la moo tax tey dama ne la ñun parewuñ tey pour di ànd ak parti boo xam ne ni tey ay lobbying moo ci dem vraiment bëgguñ président liggéeyuñ président effort bu mu def ci kaw ñu ngi koy yàq ci suuf loolu mooy li am bu ñu la woowee mission nag pourquoi pas mënul def comme ni président defoon ñëw xool commune bu nekk candidat yi fa nekkoon résultat ñu am mu jël téléphone am bu mu jaar ci kenn woo nit ñi convoqué leen mais soo woowee diw ne ko convoqué ma nit ñi day xool ña ko neex ñi ko mun di tàccu ñu convoqué leen ñëw wax la lu am nga dem jox président dañ koy nax bu ñu xefee nag vraiment li ñu daloon bi passé ci élection yi ñoom département ko mun nañu dalaat. Suñuy Kër FM. ñu wéyandi xibaar yi àddu wax ci leneen gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal fanweeru simili ak juróom ngir gën a jëmale kanam bu baax a baax secteur économique maanaam wàllu koom-koom bi nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina teg ay programme yu yees ngir xool ana naka la ñu mun a def ngir rek boobule secteur jëm kanam bu baax a baax ñu teewlu Bassirou Niang nga xam ne moom mooy directeur suivi évaluation politique publique. Les politiques publiques sont prédéfinies et c'est pour nous permettre d'avoir une vision holistique. lu jëm ci wàllum politique publique nag nekk na loo xam ni lu ñu définir la dina tax rek ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ñeel yenn ci ay programme ak i projet yoo xam ni rek tëral nañ ko mu soxal lii di askan wi waaye itam dina tax ñu mën a am beneen vision bu wuute ak bi nga xam ni moom lañ daan am bu njëkk ci wàllum politique publique lu mel sax moom njiitu réew mi moom mooy nekk ndaw bi njëkk bi ci daal di sóobu ba tax rek conseil des ministres yi jot a génn yëpp amul benn yoon bu ñu fay teew te du wax lu jëm ci wàllum évaluation politique publique yooyu la tey jii bu fekkee rek dañoo war a jëfandikoo li nga xam ni mooy tukkee ci yenn bërëb économique yu mag yi lu ci mel ni banque mondiale FMI ak yeneen yu ñu mel faaw rek ñu daal di bindu ci li nga xam ni mooy politique publique yooyu la nga xam ni dañ koo définir ba pare jubluwuñ ci leen nag lu ñu mel day rek genre éducation la maanaam changer li nga xam ne mooy comportement yi ngir rek mën a indi ay changement ci wàllu lu ñu mel. Et de donner à l'État des outils à la décision pour réorienter les politiques publiques. Suñuy Kër FM. addu wax ci leneen njiital Pastef di Ousmane Sonko di maire bu Ziguinchor moom mi nag daana gannaaw janoo ba mu doon amal ma ngay xamle ne ay fan yi ñu dëgmal rek dina xool ana naka la mun a def ngir gën a jëmale kanam bu baax a baax foofee di Ziguinchor ñu teewlu ko moom Ousmane Sonko ci micro Suñu Kër FM. Fort heureusement, je crois que nous avons suffisamment avancé et nous avons un tableau assez. avancé nañ baax ci liggéey ñeel li nga xam ne rek mooy mairie bi ndax am nañ tableau boo xam ni ci la ñu sukkandiku pour mën di réaliser suñuy projet fii ak fukki fan ak benn rek ci weeru mai bi daañu lancé li nga xam ni ñooy grands travaux yi ci loolu nag damay sàkku implication wo askanu ko Ziguinchor yëpp mag ak ndaw góor ak jigéen ndax buñ la dénkee dara rek faaw ñu caytu ko comme ni ñu ko defee ci wàllum audit yi ñu dooree woon ba ñu installé ci boppu mairie boobule li ci des rek mooy ñun ñëwuñu fi ngir taxawee nekk place koo xam ne rek day saafara lépp waaye am nañ yenn ci ay solution yoo xam ni buñ ci sukkandikoo ak askan wi daañu mën a régler li nga xam ne rek mooy problème mu Ziguinchor waaye beneen bi ñuy wax rek mooy ni faaw ñu am yenn ci ay coppite jëm ci wàllum comportement ci ñenn ñi nga xam ne rek war nañ ko mën a defal ndax buñ bëggee liggéey bi jëm kanam faaw rek ñu soppi doxalin lépp rek ngir askanu Ziguinchor gis ci seen bopp jëm ci wàllum xëy bi ba ci sax ndóol gi ñu mën ko wàññi ci diwaan bi. D'accès au travail, que tout ça a pu être amélioré substantiellement. ñu wéyandi wax ci lu soxal ñaawte fi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku jamono ji ñu koy amal ci kaw ndoddu xale yi loolee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbir mi nu mel maanaam association sénégalaise de la petite enfance ñoom ñoo amal ab waxtaaj ngir rek ñaawlu bu baax a baax mbir mi nu mel ñu teewlu Mame Maty Aziz Mbaye ci micro Suñu Kër FM. ñu xool nag ni temps yi yëpp am na lu xew yi xew yëpp di ay violence yoo xamante ni violence bu amee ci xale daf koy topp giiru dundam day yàq àddunaam ñu ne
ne nag ñun comme dañuy liggéey ci loolu ndax liggéey ci rek doyul da nga koy bëgg dañuy liggéey ci loolu bëgg ko il faut que ñu jóg alliance sénégalaise de la petite enfance il faut que mu jóg taxawu nit ñi ñu ne nag lii il faut que ñu jóg ci pour que dootul mënati am nan lañ koy defee di ko dénoncer d'abord ensuite ñuy former nit ñi former leen parce que ku xam xale xam nu muy màggee di nga ko mën a aar ci lu bari di waxtaan ak parents yi parce que xale bi balaa muy ñëw ci ñun dafay jaar ci parent bi ba pare di waxtaan ak parent bi pour que ñun ñu nekk au même pied ci xale bi ni muy développé woo ak ñu ñuy toppee développement xale bi balaa muy ñëw ci ñun day jaar ci wayjur yi ba pare su jaaree ci wayjur yi ba am attachement déjà xale bi su ñëwee bees balaa muy adapté wu ci ñun dina jooy pendant ay jours mais bu ñu paree ci loolu du ñu dagg li ñuy wax cordon ombilical maanaam lien bi mook parent bi duñ ko dagg naka lañ koy bañ a daggee mooy tey jii technologie bi avancé bu mu am dañ koy utiliser par exemple xale bi su nekkee ci classe bi activité bu mu def ñu jël benn vidéo 1 minute 50 secondes etc. yónnee ko parent bi xale bi aussi on lui parle de maman et de papa pendant la journée donc da ngay gis ni xale yi ça dépend nag ci âge yi à bas âge ba 2 ans xale bi ngoon gi day yàkkamti parent bi ñëw jël si ko bu dee 3-4 ans nga xam maternelle la âge boobu xale bi ni ñuy defaree salle de classe bi daf koy neex ba nga xamante ni du bëgg a ñibbi benn yoon li may wax mooy parents yi actuellement dafa jaxasoo ñëppay wuti donc xale yi moom laa wax sànq ni crèche yi léegi il faut que nit ñi di fa yóbbu seen doom yi parents yi foofu lu ñu leen di rek sant mooy saa yi ñu wàccee nañu commencé wax ak seen ay doom nañu commencé laaj xale bi intéressé wu ci xale bi li mu def dans la journée bu demee ba ca kër ga tam bu ko xale bi ne yaay def naa lii tey wala def naa lee bu mu ko ni taluma la. mu ngi noonu mu nekkoon Mame Maty Aziz Mbaye kon mbokk yi benn waxtu jot na ba toftal ñeent fukki simili ak benn ñu weendi xibaar yi ak ñaareelu xaaj. ñaareelu xaaju xibaar yi xibaaru bitim réew lañ koy doxee ñu si ànd ak Cheikh Tidiane Dansokho. mbokki daleen ak jàmm xibaaru biti réew yi des koy dooree foofee ci réewum Guinée gannaaw ba nga xamante ne procureur général bi daal dinay génn démb ci àllarba ji yemoo ko 4 fan ci weeru mai atum 2022 ki nga xamante ne moo fa nekkoon njiitu président ba Alpha Condé ak 26 ci ay ñooñam nga xam ne ñu ngi leen di topp ci li nga xamante ne mooy faat bakkan doomu aadama ak yenn ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ñoom sax boo sàggoona dinañ leen tëj ci seen giiru dundu ba tey xibaaru biti réew yi dañ koy wéy indi ak foofee ci réewu Mali ñi nga xamante ne daal dinañuy génn foofee ca capitale ba daal di dénoncer li nga xamante ne mooy accord de défense yi nga xam ne moo doxoon ci diggante réewu Mali ak réewum France nga xam ne sax ñi ngi xaar ñi la di soldat français yi daal di fay jógee ci été bi li nga xam ne ñu ngi koy waaj a dëgmal di tombeek mois de juin ci li nga xamante ne sax ñoom wa autorité malien yi nga xam ne ñoo yor pouvoir bay nga xam ne ñu ngi koy daal di dénoncer waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ca pouvoir ba li ñuy def teguñ ko fenn mbokk yi dañuy jeexale xibaaru biti réew yi ca Afrique du Sud ca meurtre ba fa amoon ñu tuddee ko apartheid muy 6 septembre nga xam ne ren ji ci la toll ci fanweeri at gannaaw ba nga xamante ne daal dinañ koy faat foofee ci réewum France ci atum 1988 moom mi na nga xam ne bokkoon na ci parti Nelson Mandela bile nga xam ne dañ ko dóoroon ci lu toll ci juróomi bal ci bopp nga xam ne affaire boobu nga xam ne justice français bi da koo daal di classé nga xam ne toppuñ benn yoon ña nga xamante ne defoon nañ ko waaye film bi nga xam ne réalisateurs yi dañoo bëgg a ubbiwaat dossier bi ngir ñu daal di indi ay leeral ci meurtre boobu nga xam ne defoon nañ ko ñooñu Nelson Mandela bile mbokk yi lii moo fi gën a nurus ci xibaaru biti réew yi di leen jox dig daje ba beneen yoon. cant ngërëm ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Dansokho ci yooyu lay xibaaru bitim réew kon mbokk yi ñu weendi ak xibaaru tàggat yaram yi. xibaaru tàggat yaram yi dañuy dem ca diwaanu Fatick ak lutte traditionnelle gannaaw ab weer boo xam ne nag toog nañ te amaluñ ko loolee nag li ko waraloon di weeru koor gi bu ñu sukkandekoo nag ci ki nga xam ne moom mooy Pape Fall di président comité local gestion lutte de l'arrondissement de Niakhar moom nag mu ngi ñëwaat ci lu yaatu ci ana lan moo waraloon yooyu lee taxaw gannaaw nag bi nga xam ne daal dinañ ci nemmeeku ay violence yu bëree bëri ñu teewlu ko moom Pape Fall ci micro suñu Kër FM. C'est un sport chez nous, c'est notre sport et maintenant. lii di lutte traditionnelle ci diwaanu Fatick nekk na loo xam ni lu am solo la waaye ñu ngi ci dund ay jafe-jafe yu metti wàllum insécurité ak organisation bi nga xam ni léeg-léeg day yéex a tas waaye ci loolee élèves yi nga xam ni bu organisation bi yéexee tas duñu mën a am temps pour mën a concentrer ci seeni études surtout buñ koy def ci bésub dimanche bokk na ci sax yeneen jafe-jafe muy mise yi nga xam ni maanaam xaalis bi ñuy teg jógee ci ay 500 000 dem ba 1
millions jàpp 4 millions dootuñu ko nangoo di bëre buñ leen fayee 500,000 wàllum parrainage itam nekk na lu jafe ci ñun lu jëm ci wàllum violence nag yàlla def na fii ci diwaan bi nekk dundaguñ ko comme ni ko yeneen bëre bi di dundee yenn ci ay promoteurs itam dañuy bëgg di ñëw di teg ay mise yoo xam ni yenn ci ndaw ñi duñu ko bëgg di bëre mu nekk loo xam ni ay jafe-jafe la mais lu jëm ci wàllum violence moom ñi ngi ci sant yàlla bu baax a baax lu ni mel dana tax rek ñu gën a mën a ñoŋal lii di wàllum làmb ci diwaan bi waaye mise yi ñu bàyyi ci xel ak yenn ci promoteurs yi à 500,000 bien voire 1 million. mu nekkoon Papa Fall doon addu ci micro Matar Diouf kon mbokk yi mu mel ni boobule élément sax mooy yëkkati suñu jotaayu xibaaru diggi bëccëg yi ndokk yi di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di jaajëfal bu baax a baax Eli Biram Ka moom mi nga xam ne moom moo féete woon ci xarale gi Ndeye Yali Fall Cissé nekkoon ci waxukaay gi kon ñu jox leen dig daje ci beneen yoon incha allah. Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com. Compétence, indépendance, crédibilité, juste pour vous. Sunuker FM, la première radio africaine à Los Angeles.